képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. programme bi nga xamante ne ñu ngi ciy jàppale këru diine yi te ki nga xamante ne moom laa fi wuutu jot fi def lu am solo waaye ñu fas yéene ko wéyal te fii Bignona programme bi jotagu fi woon egsi ñu am yéene nag ni nga xamante ne noonu lañ koy wéyalee ci fi nga xamante ne jot nañ fa commencé dara te eggagul ak fi nga xamante ne sax matal nañu fa dara te fas yéene ko continuer ak ñoom ci yeneen yi projet ak programme yu ñu am noonu lañ fas yéene ci programme modernisation cité religieuse yi ak cité religieuse yi ñu boole ci Bignona xëy ñëw nag jàppale la ci liggéey goo xamante ni yaa ngi ci ay ati nga nii te def ci liggéey gu mucc ayib te gis nañ ko ci njaboot gi gis nañ ko ci taalibe yi gis nañ ko ci sa taxawaay ci diine te dama faral di wax ne rek fi ngeen toog di defar jaare ci diine ak ku fi mën di nekk ci président de la république ne jàpp ne bu amee ay citoyen modèle ci ñoo xamante ne bu waxee ak ñoom ñu dégg bu leen woowee liggéey ñu wuyu si bu leen ne lii baaxul ci réew mi nañ ko moytu même buñ ko déggul sax déggee ko ci diine lu ci yombal rek ci loo xamante ne woote la ci ñun te ñuy xaar askan yi ci liggéey googu moo ñu koy yombalal kon kuñ ci fekk dañu la war a jàppale ngir mu gën a yomb ci ñi nga xamante ne ñoo yore réew mi di ko doxal. boo amee jàmm ñëpp am jàmm kon jàmm boobu la jiital nga jiitu ji ñëpp di ñaanal askan wi yëpp waaye di leen ñaan ñu jàppale la ci li nga xam ne mooy say mébét ak ñi nekk sa gannaaw gouvernement bi yëpp say mébét mooy Sénégal am jàmm sénégalais yi juboo sénégalais yi ànd liggéeyal Sénégal ngir mu dem kanam kilifa gi nee na loolu waar la woo xam ni bépp sénégalais war nga cee taxaw di jàppale gouvernement bi kenn ku nekk ca la nga nekk ci bureau bi nga fonk sa liggéey ci nekk ci tool bi tamit fonk sa liggéey ak ku mu manta doon ouvrier bi ak ku nekk loolu bu ñu ko defee Sénégal dina mën a dem kanam. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.